yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bés am soxna su ñëw si moom fekk yonent bi mu ngi toog ak sunu yaa Aïcha soxna si mu ngi tudd Jassamata al-Muzayniya yonent bi nag Xassaanata la ko doon woowee. ba soxna si ñëwee fekk yonent bi toog ak sunu yaa Aïcha yonent bi daal di teeru soxna si teral ko teg ko fu kawe. jëf ji nag daal di yéem sunu yaa Aïcha daal di laaj yonent bi soxna si moom mooy kan. yonent bi ne ko soxna si xaritu Xadija la woon. jamono yi ma nekk Xadija daan nañu seet si moo tax ba ma ko gisee sama xel dellu ci Xadija ma teral ko. te yow Aïcha xanaa xamoo teral ab gan ak sàmm kóllëre ci ngëm yàlla gu mat la bokk. allahu akbar. xoolal yonent bi ni mu fonkee suñu yaa Xadija bay wane cofeel gi mu amoon ci moom ci ginnaawam. waaye yonent bi amul foofu. suñu yaa Aysa nee na bokk na ci liy wane ni yonent bi fonkoon na suñu yaa Xadija di ko amoon kóllëre la mooy daan na rendi ab gàtt séddale ko xaritu Xadija yi. lii yëpp yonent bi mu ngi ko doon def ci ginnaaw suñu yaay Xadija te ku ne xam na ni suñu yaay Xadija moo àndoon ak yonent bi ci jamonoy tartariya. moo tax képp koo xam ne yaa ngi nekk ab aawa ci kër di sëy wala ñi nga xam ne dañuy bàkkoo aawa yaay ak yi ñuy demee ñu koy faral di wéy ngal la nañ jëfe li tax ñu leen di woowee ay yaay. waaye tamit boroom kër gu ne sab soxna mais bu nekkatul ak yow wan la ginnaaw na nga continuer di rafetal jëmee ci ay xaritam ndax loolu kat ci xeetu matale kóllëre la bokk. ñu bàyyi ci xel bul fàttee abonné suñu seen YouTube Xamle TV ngir vidéo yu gudd yi ñuy def ci histoire yi nga mën say jot. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.